Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye dal leen ak jàmm ma jukki leen li gën a fës ci boppu xibaar yi ni gi suba nag la diwaan bu Kaolack fas yéene dalal juróom-ñeenteelu édition bés bi nga xam ne moom la ñu jagleel sàmm gi ci Sénégal njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye nar ko teewee ak kilifa yi ak sàmmkat yi nga xamante ne bii nar nañoo jukki lépp loo xamante ne bii seenu yittele bokk ci jafe-jafe gi ñu dund ci wàllub sàmm gi ak sàccub jur gu métti gi dañ ca dikk ci biir xibaar yi ci wàllu bés boobu lay sax nag kuréelu ba fee promos kenn demul ñu des ndax jamono ji ñoom itamit nag noppi nañ ngir samp seenu mbaar ci bés bi nga xam ne moom la ñu jagleel sàmm gi ngir fësal fa li nga xam ne moo di meññeenteefu mboq mi ñeeyal nag jur gi dañ ca dikk ci biir xibaar yi mbaam gàtt na nag waaye ci jur gi la bokk te nag jafe-jafe la boo xam ne soxal na loolu askan bi mu di wàllub dem beek dikk bi di secteur transport bi nag ci diwaan bu Kaolack bu ñu ne diwaan bu Kaolack nag xam ne ne yoon bu baax amu fi waaye naka oto yi nga xamante ne bii tamit naka dafa daal di manqué ak paas bu néew ba ñu cay daal di nemmeeku daañ ca dikk ak Ndeye Fatou Cissé buñ ca toppee daañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alim Badara Diop tàggat yaram ak Serigne Moussa Kandar képpale ko li ci yéene kaay yi ak Seydina Omar Cissé mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxee lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon. xibaar yi ak Mariama Ba. bàkk ba jib naa ba noppi Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye juróom-ñeent fukk yu toftal la benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër tey nag di àjjuma ñaar fukki fan ak benn ci weeru février atum ñaari junne ak ñaar fukk ak juróom jàppaloo Alaaji Libaas Mbay la ñuy seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi lu jëm nag ci li nga xamante ne bii nag moo di bés bi nga xam ne moom la ñu jagleel lu jëm nag ci wàllub sàmm gi mu nekk nag juróom-ñeenteelu édition bi ci réewum Sénégal nag ñu fas yéene koo amale fii ci diwaan bu Kaolack nangaan jamono ji nag la ca mën a tukkee mën nañoo wax ne waajtaay ba ñi nga xamante ne bii ñoo di sàmmkat yi ak naka ña fay téye ca kuréel ak yi wër wàllub sàmm gi ñu ngi ca kawam Cheikh Tidiane Diagne lañ cay àndal. juróom-ñeenteelu yoon bés bi ñu jagleel càmm gi Kaolack di dalal xew mi jamono ji nag éleveurs yi fas yéene bàyyeekoo ci fukki région ak ñett daal di fekk si éleveurs yi nga xamante ne ñoo nekk ci capitalu Saloum diwaanu Kaolack docteur Khady Ndiaye jiite kër gi ñu jagleel wàllug càmm gi fii ci diwaan bu Kaolack di ñu wax limuk éleveurs yi nga xamante ne ñoo war a ñëw ci ndege mi niki ëllëg ci samedi gi. bon pour cérémonie bi jour J bi ñi ngi xaar 5000 ba 6000 éleveurs chepteau bi ñu mettre en place loolu la 6000 invités lañ siy xaar incha allah fépp si Sénégal li ñuy wax Kaolack day teeru Sénégal yëpp 13 régions yeneen yëpp dañuy ñëw indi seeni délégation. directrice de l'élevage bu diwaan bu Kaolack dikkaat na ci njëriñu bés bi nga xamante ne moom la ñu jagleel wàllug càmm gi te son excellence président de la république bu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye fas yéene koo jiite fii ci capitalu Saloum. Importance journée de l'élevage en fait journée de l'élevage c'est une audience publique entre le président de la république et les éleveurs donc importance bi mooy éleveurs yi dañuy jàkkaarloo président wax ko seen i jafe-jafe wax ko seen i bëgg-bëgg président tontu leen après ñu ànd si liggéey. activité yi nga xamante ne nag moom la ñuy xaar ci ndege mi ni mel tàmbali na niki alxames ci ay exposition waaye tamit gën a xamleeg éleveurs yi li nga xamante ne moom moo di seen àq ak seen yelleef naka noonee li nga xamante ne moom la ñu leen jagleel ci bés bi ni mel docteur Khady Ndiaye. fi ñu toll ni tey tàmbali nañ activité yi jàkkaarloo ak journée bi parce que tey dinañ am ay panel am nañ salon d'exposition boo xam ne animaux yaa ngi si ak ay stand yoo xam ne tous les acteurs industriels du secteur ñi ngi fa donc foofu la ñu toll fi mu nekk ni démarré nañu di xaar samedi président ñëw ñu teeru ko. président de la république bu Sénégal ak ñenn ci membre gouvernement bi fas yéene ñëw fii ci capitalu Saloum jamono ji nag buntu gouvernance bu Kaolack daal nañu koy defar ba mu taaru lool fi mu ne nag éleveurs yi nga xamante ne seen lim dina ëpp 5000 jàpp 6000 éleveurs war a bàyyeekoo fi nga xamante ne moom moo di ci réewum Sénégal ñoom ñëpp li ñuy xaar mooy rang yi dëng ci càmm gi daal di jubbante ko. docteur Khady Ndiaye nag moom mooy directrice d'élevage ci diwaanu bu Kaolack mu nga ñuy daal di xamal ni bis bi tamit nag nar a tëddee ci teewaayu njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye mu ciy wooyi tamit nag askan wi ngir ñu daal di génn teew ci bés bi kàddoom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne. bien sûr éleveurs yi xam nañ seeni jàmbat ci diwaanu Kaolack ñu ngi ñu koy wax te nee nañ bu président ñëwee bëgg nañ ñu jël ci kenn ci ñoom pour mu wax ko en direct non bés bi samedi ni mun war a tëddee
yi normalement président bu ñëwee dafay visiter stand de exposition yi ak animaux yi après mu ñëw nag dugg ci chapiteau bi cérémonie en tant que tel démarré waaw cérémonie bi nag day muy tëddee day am ñuy war a jox kàddu am na tam ñu ci président di war a jox ay décoration muy éleveurs yi gën a ràññee ku nekk ci sa région après président nag jox kiiwam tontom éleveurs yi non mën na bañ a yàgg te warul yàgg sax ndax kilifa kenn du ko téye lu yàgg non kenn mënul wax élevage te doo wax vol de bétail vol de bétail moom ni may wax dafay suqeel koom-koom dafay tere élevage egg fa muy war a egg moo tax il faut que vol de bétail ñu wax ko ci incha allah. surveillance wàllu viande bi. waaw loolu moom mooy la ñuy wax mooy inspection sanitaire des denrées alimentaires loolu santé publique la loolu suñu rôle régalien la lu ñuy def chaque jour. maa ngi lancé pas acteurs yi mais Kaolack waa yëpp ne leen que président da leen sagal première journée de l'élevage mu décidé ko def ko Kaolack kon maa ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen ñëw teeru ko teral ko après gunge ko mu ñëpp incha allah. daluwaay lii yëpp yemb na. waaw yëpp yemb nañ fi mu nekk nii dañuy xaar gan yi ñëw ñu teral leen après ñu dem teeru présidence toog waxtaan ak moom. sàmmkat yi nag ci région bu Kaolack noppi nañu nag ci waajal bisub sàmm gi lépp nag ñu nar a jukki nag seenub jafe-jafe yi nga xamante ne bii ñu ngi koy jànkuwanteel ci seenub liggéey googule rawatina itam nag lu jëm ci sàccub jur gu tar gi Alioune Badara Diop lañ cay àndal. mu mel ni nag lépp yemoon na nag ngir ñu mën a dalal li nga xamante ni moo di juróom-ñeenteelu édition journée nationale de l'élevage ñu fas yéene ko amal fii ci diwaan bu Kaolack Ndangaan ñoom éleveurs yi nga xamante ni nekk fii nag ci région bi nag pare nañu ngir teg ci taabalu ki nga xam ne njiit réew ma seen i doléance ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy jànkonteel Kalidou Ba moom mi la nag mooy président maison éleveur nekk ci région bu Kaolack. jafe-jafe région Kaolack am nañ mooy sàmm yi amul fi ñu sàmme benn yeneen temps nay du amul fi ñu naane beneen bi béykat yi li ñu am moo ëpp li sàmm yi am suñu fekkoon état bi ñoo def découpage mu ne sàmm yi yema leen fii béykat yi yema leen fii xam ne sàmm yi bu ñu waxee génneel ci tool bi nga dem ci fi ngay sàmmee jàmm dina am beneen bi wal de bétail beneen bi mooy jur yu réer ñetti fan rek yóbbu ko fourrière et beneen bi aliment bétail dafa seer ak yeneen doléance mu ngi ci biir waaye yëpp dinañ ko tënk ci ki mënuñ kecc ci discours yi suñ sañoon kuy ñëw waxtaan ak éleveur da nga toog complètement tranquillement fekk amul ay kumba amu ko ñu wax di ñu laaj di ñu wax di ko wax ñu déglu bu ñu nangoon déglu ñu wax fekkee région Kaolack fukki ni sax moo waroon wax. ginnaaw temu ren bi nga xamante ni nag jël nañ ko muy nag nees mën a def ba meññiteef yi nga xamante ni moo jógee si jur yi doon loo xamante ni askan bi dañ ko mën a jëfandikoo ki la nag di Amadou Ka doon président éleveur ci commune bu Kaolack mu ne nag amul lenn loo xamante ni mën nañ ci duut baaraam mu doon jumtukaay boo xamante ni des na ko mën a jëfandikoo ngir kat mën a mottali seen yéene. région yi Sénégal yëpp ñoo fiy daje te bëgg na ñun tamit bu ñu defee organisation ren su dàqut yi amoon Sénégal yëpp bu mu si feetoo gannaaw yaatu na lool yaatu na mën naa la wax sax dara amagu fi dañu am yaakaar rek dinañ am juntuwaay bi ba ñu mën ko jëfandikoo wante fu mu instant ñu toll nii amul benn juntuwaay bu ma la mën a tegal baaraam bii de mën nañ ko jëfandikoo pour ñu suqali meññee foofu amatul ñu ngi koy xaar si président ñu ngi koy xaar si ministre élevage man li may laase sama morom éleveur yi rek mooy ñaari kat na ñëpp ñëw na ñëpp jàpp bés bi seeni bés la du bésum politique kuy ñëw tamit na àndaale ak dignité sa yar ak teggin bul kenn indaale tamit ngànnaay. ñoom éleveurs yi nekk ci région bu Kaolack nag di wéyal seen i ndaje lépp na bokk na ci nag jéem a xool ne su mën a def ba dalal ki nga xamante moo di njiitu réew bu Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak gouvernement am ci noonu nag ñu porox ndollu di àddunaan mbir mi la nag du mbirum politique rax ci dolli nag di ñaax ñi nga xam ne éleveurs yi ñu teew ci bés bi nga xamante ni jàpp nañu ni bésub développement la. El Hadji Aboubacar Biti nag moom moo nekk président national mbootaay bi xeex nag lu jëm ci wàllub sàccub jur gi mu ngay daal di xamle nag seenub yéene mooy lépp loo xam ne wàllub sàmm la mu suqaliku jafe-jafe yi nga xamante ne bii moo ci nekk itam nag saafara am ci kàddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop. daje bi nag alhamdulilah ñaari ponk la ba ñett mooy nan la ñu fexe ba développer suñu élevage nan la ñu fexe ba élevage am jàmm nan la ñu fexe ba éleveurs yi ñu moderniser leen bañ xam ne ñoom ay citoyens lañ ak itam ay jàmbaar lañ loolu mooy ñetti pàcc yi ma xalaat man fexe ba nga xam ne luñ soxlaati ci lu jëm ci élevage dañ fekk mu nekk sur place te méngoog jamono ñu fexe ba éleveur bi nga xamante ne mooy yor loolu wala moo topp loolu xam ne moom nekkut koo xamante ne dafa yor million de ñaan junne comme ni ma ko waxoon keroog léegi nag président incha allah ñu ngi koy xaar ñett lu jëm ci xeex sàccam jur gi mooy lutte contrôle de bétail nga xam ne solal na askan wi lool mu ngi leen solal guddeeg bëccëg ñu ngi ci ñun loolu mooy suñu mission bi ñu nekk ak kuréel gi nga xamante ne tey yàlla def na ñu ne ci bopp bi fexe ba nga xamante ne éleveur bi dana am jàmm
ci këram ci réewam lam am ñu bàyyee ko ki koy jël duñ ko téye def ca la ca war waaw loi boobu moom daanaka wax nañ ko fu ne te duñ ba loi bi woote nañ ko depuis 2014 réformer ko 2017 muy président Macky Sall moo defoon loolu def nay jéego nit ku ne rek la ko yàlla sédd loolu lay def li des nag mooy comme état continuité la ka nga xamante ne moo ko war a doxal mooy président Mouhamadou Bassirou Diomaye Faye ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla jàmm di ñaanal gouvernement yëpp jàmm bañ mën a agsi ci jàmm fekk réew mi ci jàmm nga xam ne su dajee ba jeexee rek dañuy fexe incha allahu commencé liggéey bàyyi wax ji ndax yàlla du fay wax ba jëf manta nekk te yàlla dara dalu ko xopput feebaru tuxuwut jaam yëpp ay jaam lañ kenn ku nekk nañ ko nangul cër ba ko yàlla jox yàlla mooy séddale cër yi te yemaliwut waaye man la ma itteel mooy nañ fexe ba réew mi développé loo bu mën a jaaree bañ développé ba nga xam ne sàccam jur gi jeex na ba ñëpp am jàmm su boobaa rek baawakat bi tey moom kontaan na ndax loolu rek mooy dundam loolu rek moom la bëgg mu jeex àll bi ñu am jàmm Sénégal développé ñëpp am jàmm ba nga xam ne li ñuy jëgaane tey ci Mali mooy Niger wala Mauritanie ñoom ñooy ñëw dañu ñaan pour ñu jënd waaye ñun duñ dem da leen neexal pour ñu jaay ñu loolu ñun mooy suñ mission bi ñu xam ne mooy suñ maanaam message bi ñu jàllale pour képp sénégalais fu ñu mën a ne ci biir réew mi bitim réew ndax ñu ne ci biti bëgg nañoo investir fii. kuréelu FEPROMAS nag kenn demul ñu des ci bés bi nga xam ne moom la ñu jagleel sàmm gi ñu nar koo amalee fii ci diwaan bu Kaolack ba tax na naka fas yéene na ñoo taxawal seen mbaar fësal sa lépp loo xam ne meññeentiif la mu gën a fës nag wàllub mboq bi ñeel nag jur gi Seydina Alioune Keita lañ cay àndal. Fédération des producteurs de maïs di Saloum ñu koy wax FEPROMAS fas yéene wuñ des gannaaw benn yoon si bés bi nga xamante ni moom lañ jagleel wàllum càmm ci ñu fas yéene ko màggal samedi bi di ñëw sa Kaolack. ku jiite bi le kuréel di madame Nimna Diaité fas yéene fa samp ab stand mboq ak it ñebbe. jour bu mel nii du amee ñu ne journée nationale de l'élevage interprofession maïs waru ci des gannaaw FEPROMAS waru ci des gannaaw kon war nañu mën a ñëw taxaw noonu ñu ñëwee taxaw nag mooy jël stand def ko maïs def ko ñebbe fourragé pour wan éleveurs yi ne leen ñu ngi seen wet loo leen ji yar si jur dañu bëgg a góorgóorlu bayal leen ko ci mboq pour ngeen mën a am aliment bu doy wala aliment bu mucc ayib. bi le bés nag solo bu mu am mooy rek dafay tax partenaires yi daal di saafuwante rawatina sàmmkat yi ak baykat yi bu ñu sukkandikoo ba tey si njiitu ma FEPROMAS. pour cette initiative ki nga xam ne moom mooy tax baykat yi ak sàmmkat yi yëpp xamante waaye mooy tax sàmmkat bu nekk lépp lu mu yoroon doon ko def si càmm gën a góorgóorlu lii journée la boo xamante ne dafay ñaax ñi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu ñu gën a dem de l'avant mais dafay won leçon won yoon ñi nga xam ne nekk guñu woon ci ñu nekk ci yoon bu baax. moom soxna si li mu jàpp rek mooy tànneef bu ñu def ngir amal bés bi ni mel sa diwaanu Kaolack ab cër la bi ñu jox bi la gox. lu rëy la ci man parce que man dama naan dëkk bi ma dëkk moo gën ci dëkk yi dama naan région bi ma dëkk moo gën ci région yi kon suñu tànnee région Kaolack ne dañ fay abriter lu mel ni journée nationale de l'élevage du ñu def lu mooy applaudir et di dire félicitations au président de la République au premier ministre au ministre de l'agriculture de l'élevage et de la souveraineté alimentaire. ci fàttali FEPROMAS daal dina xaatim ab convention ak agro-industriel yi ngir rek di leen jaay lu tollu si 5,000 tonni mboq ngir rek ñu dal di ko coppar ñi def ci ay aliments ngir jur gi ak it ginaar yi. Nioro di Rip Seydina Aliou Keita ngir rajo Alfayda FM. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. soobu nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teeloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum Bawol ba jàpp Waalo ca Kolda naka la ñuy dem ndaje la ñu fa doon amal lu jëm nag ci wàllu mbay meek wecc meññeenteef yi tax yi tamit nag kilifa yi daal di woon koy teewee ngir tamit nag ñu gën a xamle li nga xam ne moom mooy taxawaayu Sénia Amadou Balde moom moo nekk DRDR bu Kolda la ñuy teewlu ci micro Pape Kadiali Badji. di remercier président Cissé parce que fan yii yëpp ñu ngi ci organisation en tout cas réunion bi fii ci région Kolda ci ndimbal FNDAP mais aussi ak accompagnement Sénia mooy lan parce que dañu nekk di phase de sensibilisation nan la ñu mën a restructurer Sénia dañu dégg Sénia rek ñu bëri ñu ngi fii ñëw nañu fi tey xamuñu woon lan mooy Sénia mais président Diop ñëwaat na ci Sénia du mu tàmbale ba léegi ko effort nga xam ne état bi aussi def na ko c'est dans l'accompagnement ñoom lu ñu def ci kuréel boobu vraiment pour kuréel bi mën a taxaw léegi nag état bu Sénégal nguur bu bees bi dafa bëgg vraiment ñu seetaat organisation Sénia mais ñu xool nan lañ mën a impliquer acteurs yi yëpp mooy transformateur producteurs yi mais aussi nga xam ne dañu nekk ci commercialisation donc tey nag région Kolda moo accueillir cette journée en tout cas de sensibilisation parce que def nañ ko ci yeneen région Kolda nag bokk na ci aussi région Sédhiou mais bokk na ci aussi région Ziguinchor ak donc ñetti régions yi en tout cas ñoo daje fii seen acteurs yi ñoo daje ci journée boobu di remercier en tout cas FNDAP ci initiative
initiative bi am na ni ñoo koy accompagner mais di remercier aussi Sénia nga xam ne def en tout cas jéego yu am solo depuis en tout cas filière arachide buñ koy wax gerte te gerte nag buñ koy wax tey région Kolda occupé na place bu am solo ñëpp xam nañ bassin arachide bi comme ni ñu ko waxee nag léegi nekkatul côté Kaolack ou bien Fatick léegi ñu ngi koy yaakaare ci région vraiment Kolda ak un peu Sédhiou nga xam ne Saloum bari nañ fi suñu production léegi mu ngi gën a am solo at ay année 2000 presque nekkoon na ci moins de 100 000 tonnes mais léegi nag soo xoolee suñu production yi passé en 2023 presque mu ngi ci 250 000 tonnes donc lu am solo la région bi nga xam ne dafay génne fii ci wàllu production gerte donc jar na aussi vraiment Kolda war a occuper une place importante dans le cadre vraiment de la structuration mais aussi acteurs yi aussi mën a gis seen bopp vraiment ci wàllu jafe-jafe yi nga xam ne souvent dañ koy wax ci wàllu gerte depuis la production depuis la commercialisation mais aussi depuis la transformation FNDAP nag am na ci expérience ci restructuration. Amidou Diop nag moom moo teewal Sénia nag ca ndaje boobule ca Kolda mu àddu nag ci taxawaay bi nga xamante ne bii Sénia am na ko ci wàllub mbay mi ngir itam nag mu gën a mën a suqaliku ci région yëpp kàddoom Pape Kadiali Badji moo ko taataan. dañoo jël liggéey bu yaatu ci biir Sénégal yëpp ndaxte dañoo bëgg fu baykat nekk jot xabaar bi xam ne dafa laaj ñu organiser wu Sénia commencé na restructurer wu ci ndimbalu état du Sénégal ak Banque mondiale parce que ñoo mettre des fonds à la disposition donc FNDAPS pour mu war ñu gunge ci boobu liggéey nekk na loo xam ne nag nit ñi ñoo ko laajtal seen bopp ndaxte kuréel gi demoon na fi ba am doole trop ñu seetlu temps yi vraiment mu xawoon na sax tey nag donc jot na kenn ku nekk dugal ci loxoom ba nga xam ne danañ am vraiment Sénia boo xam ne dana dëppook jamono ba nga xam ne dana mun di saafara jafe-jafe yi nga xam ne baykat yi ñu ngi koy jànkuwante. Sénégal buñ ko seetloo at yi passé bassin arachidier bi dafa am glissement donc vers Kolda moo tax sax bëri na ñi nga xam ne ci population topp si nañ ko toxu si fii bëri na ci suñu mbokk Saloum yi ba tax tey dafa baax ñu jox Kolda gëdd bi nga xam ne am na ko ndaxte boo xoolee de façon globale production sénégalaise boo seetlee presque 1/6 bi fii lay ñore looloo waral ñu tànn ko tey pour mu nekk site de référence bi ba nga xam ne dañ fi dajalee région Sédhiou ak Ziguinchor nit ñi ñëw fi waxtaanee filière bi ba ëllëg ak si biir vraiment ñu am fa taxawaay boo xam ne vraiment bu am solo lay doon lii daal moo nekk solos daje bi ak solos bi nga xam ne tànn nañ ko fii mel ni Kolda gën a xam suñu bopp gën a defar suñu taxawaay ndaxte xel mënut jàpp lu mel ni gerte nga xam ne dañ ko jàppee comme oru Sénégal nit yor lu mel noonu ba pare di jànkuwanteeg yenn xeetu jafe-jafe xel mënu ko dégg lii moo waral donc kenn ku nekk war si dugal loxoom te baykat yi aussi di gestu luy am ci yeneen réew ndaxte xel mënut a dégg nga ñëw tey fu mel ni Côte d'Ivoire boo ñëwee seen interprofession ñu yor alal bu dul jeex fii ñu defoon ko fi parce que alal boobu demoon na fi ba nga xam ne atteindre na ay coups de milliards avec l'appui pratiquement de l'Union européenne ñu dem fi ba nga xam ne ces montants mënoon fexe tey ba Sénégal bu mu amee jafe-jafe yu mel ni ay bons impayés ñu utiliser ces genres de fonds kon tey rien ne justifie ñu war a seetaan loolu di nax saay lii moo waral kenn ku nekk war si dugal loxoom. ca Kolda la ñuy desandi ci beneen ndaje mu di ndaje bu càmmar lu jëm nag ci loi d'orientation agro-sylvo-pastorale nag mu di wàllub mbay mi sàmm gi ak napp gi kilifay Kolda yi teewee ko ngir amal capp waxtaan gu yaatu Amady Sow la ñuy teewlu ci micro Pape Kadiali Badji. li nga xam ne moo ñu fi dajale tey dafa am solo ndax càmbaraat loi boobu nga xam ne mooy loi d'orientation agro-sylvo-pastorale dafa nekk lu am solo dans la mesure où ñun ñëpp xam nañ tey coppite bi nga xam ne ñu ngi koy observer ci jaww gi indi na coppite bu bëri fii ci région Kolda ci wàllu mbéy ci wàllu càmm ci wàllu même napp gi donc loolu dafay soxla ñu xoolaat ban loi lañ fi mën a teg boo xam ne dafay dimbale encore acteurs yi mooy population yi en tout cas ñu gën a jëriñu li nga xam ne moom mooy ressource naturelle yi nga xam ne ñu ngi fi mais gis nañ aussi ci monde bi crise yu bëri ñu ngi am yoo xamante ne dafay indi gàllankoor vraiment ci wàllu mbay ci wàllu càmm gis ngeen engrais bi ni mu chéré gis nañ aussi semence yi ni mu chéré donc loolu yëpp dafay soxla ñu xoolaat suñu loi yi adapté ko yi nga xam ne moom mooy problème yu bees yi nga xam ne gis nañ ko séntu nañ ko ci wàllu mbéy mi ci wàllu càmm gi waaye tamit ci wàllu napp gi lu am solo aussi mooy xam nga vision 2050 bi nga xam ne président de la république moom la élaboré ak son premier ministre mais également avec l'ensemble du gouvernement plan boobu dafa soxla aussi ay loi yu bees yu koy gunge pour que vraiment mu mën a jëriñ askan wi jëriñ tous les Sénégalais. Je pense que loolu moo waral loi bi ñu ngi koy réviser aussi pour jéem ko en tout cas articuler ci li nga xam ne moom mooy vision Sénégal vision 50.
Mamadou Mansour Sène nag am nga ñuy daal di xamal lu jëm nag ci loi boobule bi nga xamante ne bii nañ ko daal di samp at ba ñu ko samp mu jëm nag ci wàllu mbay mi sàmm gi ba ci napp gi lépp yi tamit nag ngir gën koo mën a dundal ak yi tamit nag dundal alam gi kàddoom Pape Kadiali Badji mu ko taataan. xam nga loi bi ñu ngi ko teggoon en 2004 ñu koy ne la loi agro-pastorale léegi bu ñu toogee ñu jox ay jamono ñu ne loi agro-silvo-pastorale bu ñu toogee ba 20 ans waroon nañ koo càmbar ci càmbar boobu nag la ñu nekk léegi ñu yokk ci H mooy loi agro-silvo-pastorale halieutique te kooku c'est grâce à la compréhension de nos dirigeants de nos hommes politiques parce que tey xam nañu ne changement climatique yeeg soxla nit ñeeg bu ñu jëlee considération yu bëri lépp loo gis bu ñu toogee ba jamono war nañ koo càmbar te am nañu yaakaar ne fii mënoon nañoo toog seeni bureau rek daal di def li ñuy def mais boo gisee ñu woo képp nga xam ne da ngay yëngatu yaa xam ci napp ci sàmm ci agriculture wala ci jaww ji sax exploitant forestier bu ñu lay invité pour wax nga wax sa mbëbët liñ ci war a yokk wala li nga xam ne li ay gàllankoor la ñu génnee ko kooku vraiment c'est à saluer de façon très sérieuse et très chaleureuse en tant que acteur léegi première considération ñu xam ne ay citoyen la ñu xam nañ ko mais ñu jox gëddëm béykat bi ñu xam ne béykat la sàmmkat bi xam ne sàmmkat la mu nekk profession te à l'instant ni ñu joxe yeneen corporation di waxtaan ak njiitu réew mi bu boobaa ñun tamit ñu am benn fan bi nga xam ne bii dinañu tase ak moom mu nekk conseil supérieur de l'agriculture ñuy waxtaan ak moom wàccante ak moom xalaat ne ko lii dox na lii doxut donc njàngat boobu yokkute biñ ciy xaar mooy jël en compte nos préoccupations ci question maladie ci question statut ak ci question économique. Moustapha Ndiaye nag mooy gouverneur bu Kolda mu ngay daal di xamle mbébétu nguur gi mu division 2050 nag lépp ci suqali réew mi rawatina nag wàllu mbay mi napp gi ak sàmm bi ba tax na nag loi agro-silvo-pastorale boobule solo la ci sampu kàddoom Pape Kadiali Badji moo ko taataan. loi d'orientation agro-silvo-pastorale bi nga xam ne 2004 lañ ko promulgué woon donc 2004 ba 2024 loi boobu am na 20 ans mais 2024 dafa coïncider également ñu am un nouveau régime boo xam ne ñëw na indi li nga xam ne ni moom mooy gis-gisam ci nan la ñu war a suqalee Sénégal fii ak 2050 muy Sénégal vision 2050 son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye indi ko am nu mu gisee agriculture am nu mu gisee napp am nu mu gisee càmm donc mu xalaat ne ak ay gouvernement que lii fi nekk di loi d'orientation laaj na ñu jooyanti ko laaj na ñu fexe ba mu dëppoo ak jamono ni jamono di doxee loolu nag mu ne ministère agriculture ak ay experts du ñu toog rek tëju xaatim benn loi yóbbu ko assemblée benn projet yóbbu ko assemblée nationale dafa bëgg ñëpp ñi nga xam ne ni loi boobu da leen intéressé di leen laal ñu jox leen kàddu ñu mun a wax lan mooy seen xalaat ci loi bi donc loolu aussi ñu ngi koy saluer te loolu moo ñu dajale Kolda te yaakaar nañ ne bu ñu paree ci ñetti jours yi mu nekk loo xam ne ni mooy participation région de Kolda ci processus de révision et d'actualisation de la loi d'orientation agro-silvo-pastorale. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. juróom-ñeent fukk yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca bitim réew ca Vélingara naka la ñuy daal di dem dekkal aada ak cosaan ci wàllub théâtre ba tax na nag troupe théâtre bi di Jamweli Fuladu fas yéene nag amal guddib Maro mu di guddi boo xamante ne bii daañu ca amal théâtre bégal yi tamit nag askan wi Yacoub Fall mi nga xam ne moom mooy ménagère groupe boobu lee la ñuy teewlu ci micro Babacar Diouf. dañoo fas yéene amal guddi Maro xam nga tey boo seetloo fii ci département bu Vélingara théâtre bi dañ ko xaw a bàyyi dañ ko xaw a négligé tout ci loolu nag Jamweli Fuladu troupe théâtrale la boo xam ne depuis ay ati at ci ginnaaw ñu ngi yëngatu ci mbiru théâtre bañ na ko ba ñu ngi liggéey ci rajo Vélingara FM di fa def ay théâtre chaque dimanche loolu nag def na ay at dopp ñeenti at wala juróomi at ñu ngi koy def bi ñu demee ba ci biir aussi ñëpp gis nañ ne fi daaw ba ren ñu ngi woon ci ay projet di def ay vidéo yoo xam ne dañ ko doon dugal YouTube nit ñi di ko seetaan ñu gis ne aussi vidéo yooyu noonu mu ngi commencé am doole muy wane ne liggéey bi population bi commencé nañ ko gis te commencé nañ ko rafetlu si lañ ne nag comme dañ ko def liggéey te ñëw na ba suñu liggéey tey mu ngi génn réew mi sax waa bitim réew ñu ngi koy jot di ko seetaan donc voilà foog nag léegi ñun ñu xool nan la ñuy mën a def ba li nga xam ne mooy culture dinañ ci am taxawaay bi nga xam ne dina tax tey population bi dellu si waat jàppale en tout cas théâtre ci loolu nag ñu war si amal benn guddi Maro Fuladu guddi la boo xam ne danañ ko organiser le 22 février 2025 woo ci képp koo xam ne en tout cas acteur culturel nga fii ci département bu Vélingara pour nga ñëw bokk ak ñun guddi googu ci guddi googu
googu nag dinañ profité jàngat ci li nga xam ne moom moo tax ba théâtre suuf fii ci département bi dinañ ci jàngat aussi ak ana naka lañ mën a def ba théâtre bi génn ci guddi yi nga xam ne moom la nekk ndax boo xoolee ñun ci département bi musique bi la jeunesse bi gën a concentré wu ñëpp ay woykat lañ léegi ñu fàtte théâtre bi te théâtre mooy la boo xam ne tey moo gën a gaaw ci sensibilisation moo gën a gaaw ci en tout cas soppi jikko yu bëri yoo xam ne tey dëng na léegi nag lii tax ba ñu bëgg koo amal yemul rek ci loolu mais aussi liggéey bu ne day laaj moyen yooyu nag gannaaw ñun mënuñu dem di talal loxo li ñu am mooy culture bi ñu am dañ koy woo laaj ci ku nekk koo xam ne day ñëw pour assister guddi googu noonu nga participer en tout cas benn ñaar téeméer mu nekk en guise de contribution pour liggéey bi nga xam ne en tout cas moom lañ sumb bu ko doxal ci loolu nag ñu ngi si woo ñëpp guddi la boo xam ne en tout cas cosaan dina fa feeñ dëgg-dëgg di fexe aussi profité ci occasion bi pour gën a ñaax autorités yi ni ñu en tout cas nekkee di jàppale musiciens yi nañ fexe aussi jàppale ko noonu acteurs yi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci domaine théâtre. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. wàllu dem beek dikk bi nekk feebar lool nag ci diwaan bu Kaolack li ci askan wi di jànkuwanteel mu doy waar lool chauffeur ci ñoom mënuñu ci am dara li ko waral daal moo di seenu liggéey gu néew googule bokk ca nag jafe-jafe boobule wàllu parking paas yu néew ak itamit nag tali yu baaxul Ndeye Fatou Cissé lañ cay àndal. chauffeur bi su fekkee ne départ na dem daw ci yoonu bon yàgg rek lay def ci àll bi su yàggee ci àll bala moo ñëw day fekk ilaan yi dajaloo da di taxawaat ci beneen problème dafa feebar il faut que ñu toog waxtaane ko ñun population Kaolack. Kaolack bu ñuy joxe misaal ci diwaan yi nga xam ne askan wa fa yeewoo coono yu métti te doy waar la ñuy jànkuwanteel ci wàllum transport kenn du ko ca fàtte. transport Kaolack moo gën a boni yoon gën a boni oto chauffeur si daw nañ bay bëgg a dee sarax boo am ne yaa ngi koy jox boo gisee chauffeur joxoo ko boo ko saraxee keneen yàlla du ko nangu parce que chauffeur yi Kaolack dañoo sonn dañuy fanaan àll yendu àll duñu am dara parce que oto transport boo xam ne 4 heures du matin ngay yeewu bala ngay tëdd 22 heures jot chauffeur bi 30 000 francs lañ koy fay fooy fayee courant fooy fayee ndox allocation familiale foo koy amee ëllëg chauffeur boo fi gis na mbol oto Sénégal daanaka bu màggatee coxo rek lay doon maanaam sa vie yëpp da nga koy def ci oto soo màggatee dem nekki coxo rek dem toog. dox sa yitte ba noppi bëgg a xëy mbaa liggéey ba wàcc jóge sa kër dem marché central ci yenn heure yi nekkul benn yoon lu yomb ndax système dem ak dikk bu sooxe lool kon ay initiative yu am solo di la ko mën a saafara Serigne Kouta mooy secrétaire général syndicat bile di si nag. parking bi Kaolack dafa màggat kenn changé wu ko Kaolack amul yoon bu baax Kaolack vraiment paas yi dafa yomb gu nga xam ne vraiment arrangé wul transport le préfet de Kaolack il faut que mu toog def benn étude waxtaan ak acteur de transport ak population même Kaolack parce que ñëpp a sonn Kaolack dajale maire Kaolack ñu bokk toog ñu seet yan yoon moo am loo xam ne dafa forcé pour ñu war leen defar pour oto yi mën ci jaar parce que Kaolack boo gisee jafe-jafe bi yëpp yoonu baax moo amul Kaolack de paas bu baax amul te gouverneur yi organisé transport pour war mën a yokk pour nit ñi mën a fayeeku loo xam ne dafa jaadu ci biir transport bi parce que depuis ca nguur ak Abdou Diouf lañ gëj a waxtaane paas kon paas yi fi mu nekkoon ba léegi dañ ko dépassé loolu nag suñ fa tolloo oto yi problème la ñuy am parce que li ñuy daw déjà li ci gën a bëri pertement lay doon oto yi nga xam ne ñoo daw ci biir dëkk bi yëpp li ci gën a bëri dañuy daw ba seen moteur tàng seen radiateur sofé mais su ngoonee bu ñu defee calcul bi réglé seen liggéey daanaka pertement lay doon soo gisee jafe-jafe bi gën a amit mooy transport Kaolack bi daanaka boo ko seetee taxi vélo yi récupéré nañ ko te taxi moom benn nit rek la mën a yàpp clients yi bëri léegi suñu amee problème dañuy jël fii benn Jakarta mu yóbbu leen Sibassor wala mu yóbbu leen Kobatooki même da ngay gis sax client boo xam ne bu xawee guddi taxi nekk fii du nungoo yàpp alors que yow nga toog amuloo pexe nga jël Jakarta pour war a dem Gandiaye xam nga loolu ay risque la ci wàllu transport surtout lu mel ni jigéen tata yi nga xam ne ñoo nekkoon Kaolack di dimbale transport bi tata yëpp yàqu nañ lu mat ñaar fukki tata ak nangam gaare nañ li fi daw daanaka léegi mu tudd fanweeri tata ci biir Kaolack alors xam nga ne kon population Kaolack day daal di am problème transport te état daf na woon dafay changé parking bi état bi changé na parking bi ku amoon car jox na la car mais loolu duyul Kaolack mënut a téye waa Kaolack état bi newoon na day indi ay taxe fii ci biir Kaolack ñu mën a def transport Kaolack loolu yëpp amul. oote ba jëm ci mairie bi rawatina nag kii di monsieur le maire Serigne Mboup en tant que collectivité territoriale bu jege askanam ba mën a jàpp donte ni sax bokkul ci ay compétence am ci lépp loo xam ne nag mi ngi xajamal seen dund waaye rawatina nag kii di état bu Sénégal. jàng alxuraan xam dara ci alxuraan war a mën a xam li nga xam ne mooy dimbale askanam bu nekk mairie Kaolack askan wi yaakaar ko wóolu ko am na loo xam ne mën na ko def ci transport man de maa ngi koy lancé bu ko mënee ñëw bi société boo xam ne transport lay doon mu doon ay taxi urbain nit ñi gis seen bopp parce que loolu wàññiwu ko dara te loolu honoram la te yaakaar naa ñi mu yaakaar it ci Kaolack nekk ak ñoom ci biir Kaolack ñu ay mag bu leen tàggoo loolu duñ ko tere parce que
maire ku ne xam ne dëkk dañ fay def maire ci man dara en tout cas su wutee ay partenaire daal na fàttali ko ne doomu Kaolack la Kaolack sas nañ ko parce que jël nañ maire bi dénk ko état moo war a organiser wu nag man de maa ngi lancé appel monsieur Diomaye Faye ak monsieur le premier ministre Ousmane Sonko ak le ministre du transport ñu xam ne liñ fi daj ci réew mi lañ la nga amati coto yu yéeg ko ci Ndakaaru jafandiku ci bis yi dund nañ loolu xam ko nañ gestu transport nag jéem a sensé parking bi jéem a dimbale nit ñi transport mën a régler ci yoon pour askan wi mën a am jàmm parce que transport kat gàtt na waaye su jur gi la bokk. askan wu sonn lool dëkk di joytu te ndimbal te ca jëm ci li nga xam ne tey ak tawat la gu rëy ci Kaolack dem beeg dikk bi jafe-jafe ya ca nekk tey ñi seen loxo jot seen ginnaaw itam monsieur Koutana nag ñoom tamit war nañu cee dugal seeni loxo ngir dimbale waa Kaolack. soo ci mënta am dara sax nga xam ne émergir nga dara Kaolack tey nga xam ne population Kaolack boo fi jóge woon tey danañ gis ne bàyyi nga fi dara. xabaar yi bitim réew. xibaaru biti réew yi Aliou Badara Diop maa ngi lay dalal. maa ngi lay ziar baax a baax soxna Mariama xibaari bitim réew des koy doore nag fa nga xam ci réew Tunisie wax ci opposante bi la nag di Sihim Ben Sidrine moom mi ne nag jamono toll nag jot na li nga xam di liberté am ginnaaw bi nga xamante nag ñu ngi ko jàppoon ci weeru août bi ñu génn nag foofu ci réew Tunisie moom mi ne na bokkoon ci ñi nga xamante ñoo ŋàññi ki nga xam moo di njiitu réew ma di Kais Saied nag ci doxalin bi nga xamante nag dañu jàpp dafa gàll gaucher ci fàttali nag moom mi ne nag ginnaaw bi nga xam ne jot nañu ko emprisonné nag jot na fa amal nag grève de la faim ci weeru janvier lépp na bokk na ci nag doon contesté li nga xam moo di détention bi nga xam jot nañ ko amal gënoon ca fës nag ñeneen ay naataangam yoo xamante nag jamono toll ñu ngi nekkoon ci fa nga xamal moo di ca kaso ba moom mi ne nag di Sihine Ben Sidrine moom mi ne nag jamono toll bàyyi nañ ko nag mu delluwaat fa nga xam moo ci dëkkuwaayam ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni nag ñi nga xamante ñoo di woy avocat jot nañ ko def ak kuréel yi nga xamante ni ñooy xeex ak yelleef doomu aadama yi doon ay politiciens nekk foofu ci réew bu Tunisie. xabaar yi bitim réew. ñu dem ci réew bu Mali nag wax ci réalisateur cinéma bi leen nag di Souleymane Cissé doon ab malien nag moom mi leen nag moo génn àdduna ni ngi di démb nag bi muy am juróom-ñett fukki at ak ñeent ci fàttali nag bokk na si ñi nga xamante ne ñoom lañ primé woon ci atub 1987 ak 2023 ci festival de Cannes bi moom mi leen nag doon koo xamante ne ràññee nañ ko lool ci wàllum cinéma doon ci def nag ay jéego yu am solo xibaar bi ni mel nag ñu ngi ko fësal ginnaaw suñu jàppandal doomam bi nga xamante ne nag moo nekk foofu li di Mariama Cissé génnu àdduna nag ki nga xam moo di réalisateur boobu nag doon na xabaar boo xamante ni jamono toll nag bëri na si bërëbu taskat xibaar yoo xamante ni nag fësal nañu jëmmam ci ay quotidiens yu bëri bëri ca fa nga xam moo ci réew bu Mali ndax dinañu jàpp ne nag perte la boo xamante ni at la wërngal këpp ñoo ko ñàkk. xabaar yi bitim réew. soxna Mariama ba tey ci xibaar bitim réew dañuy dem ci réew bu Ukraine wax ci nag ki nga xam moo di njiitu réew mu di Zelensky moom ne nag jamono toll nag jot na daal ki nga xam moo di émissaire américain bi lee nag nga xamante ni nag ki leen nag di njiitu réew bu États-Unis nag moo ko yabal lépp nag bokk na ci nag nees mën a def ba jéem a xool ñu mën a indi jubbanti ci li nga xam moo di jafe-jafe bi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku nag ci diggante réew bu Russie ak réew bu Ukraine ginnaaw nag yéen ci ay critiques yoo xamante ni nag jotoon nañu ko def doon ko ŋàññi ki nga xamante moo di njiitu réew bu États-Unis nag Donald Trump waxtu bi ñu toll nag mën a si jàpp nag jàmm mën a dikkaat fa nga xamante moo di ci réew bu Ukraine ab négociation boo xamante jàpp nañu nag émissaire bi nga xamante ne moo nekk foofulee ñu dalal ko ni ngeen di démb ci alxames gi fa nga xam moo ci réew bu Ukraine nag daana indi ay solution ngi kat jéem a xool nes mën a def ba indi waa jàmm dakkal li nga xam moo di guerre bi nga xamante ne ba mu doore ba tey jamono toll moom bëri na si ay dobaar yu bëri yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ñeneen ñi daw làqatu ci yeneen gox yi ak dëkkuwaay yoo xamante ni fa la ñu jaaree naax saay. xabaar yi bitim réew. sant la gërëm la baax a baax soxna Mariama fii la yem ci xibaar bitim réew yi yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla ñu may jàmm juma mubarak. xabaaru tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram yi Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi di leen ziar ci àjjuma ji ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi la ñu koy dooree ak wàccaayu Coupe d'Afrique des Nations bi ñu jagleel yées ñaar fukki at seen ñaareelu génn démb ci jogante tournoi international bi am Maroc jamono ji ci wàccaay li gaynde yi nag dañoo match nul ak ñi di waa Maroc ndam demul ndam dikkul football ci waaxi wàccaayu Coupe du monde beach soccer gaynde yi démb seen ñaareelu génn seen digganteeg Seychelles da leen a dóoraat 11-4 mu nekk nag ñaareelu ndam yu gaynde yu Sénégal am ci kanamu Seychelles si jogante xarito ci wàccaayu jëm ci mondial bi ñu waxtaane ñaareelu bëccëg coupe de la ligue démb Étoile Lusitana dafa tëw ak AS Douanes ku nekk benn bal nga dugal sa morom Guédiawaye football club tëw ak Oslo ku nekk ñaari bal nga dugal sa morom Amitié FC Génération Foot moo ko daan ñaari bal ci dara Ñaamur bu Louga Walidaan moo ko daan ñaari bal ci benn AS Bambey Stade Mbour moo ko daan ñaari bal ci benn
benn jamono bu Fatick Sonacos moo ko daan ñaari bal ci benn Jaraaf dafa daan Agel ñaari bal ci dara. CAF tirage au sort bi amoon nañu ko jëm ci quart de finale yi Al Ahli mooy laale ak Al Hilal Pyramide di laale ak Asfar Mamelodi Sundowns di laale ak Espérance bu Tunis MC Alger di laale ak ñii di waa Orlando Pirates moom mooy affiche quart de finale coupe confédération africaine bu football dañuy des di Mariama ci Afrique googu sax ndax état bu Sénégal démb jël na ab ndogal daal di nag génnal loxo moomu set wecc ci lépp luy prise en charge ci compétition africaine yu interclub yi nga xam te ni équipe yi dinañ jógee ko fii ci Sénégal dem bokk ci compétition africaine yi nag état bi nag nee na dootul dugal ci loxoom ci wàllu subvention yeeg koppar yeeg ndimbal gi mu daan defal di ci génne loxoom ba mu set. football Ligue Europa dem barrage retour AS Rome dafa daan FC Porto ñetti bal ci ñaar Galatasaray ak Alkmaar ku nekk ñaari bal nga dugal sa morom Bodo Glimt lapp-lapp yi met FC Twente juróomi bal ci ñaar après prolongation Real Sociedad daan ñii di waa FC Midland juróomi bal ci ñaar Anderlecht ak Fenerbahçe ku nekk ñaari bal nga dugal sa morom Victoria Plzen daan Ferencváros ñetti bal ci dara Ajax Amsterdam ñàkk ci kanam Union Saint-Gilloise ñaari bal ci benn ginnaaw prolongation ñu dellu si waat fii ci Kaolack waxtaane li karaté bi nga xamante ni ay activité am door nañ ko bés bi jugéen sax ñu ngi woon fii ci kawoon amaloon fa li nga xamante ni moom mooy seen ñaareelu sortie njiit la président ligue bu karaté bu Kaolack am na kàddu yu mu yëkkati ginnaaw compétition bu amoon foofu ci kawoon. fii ci kawoon di fi amal gala mu tombek deuxième édition bu Thiam karaté di organiser mu nekk gala boo xam ne bon ñu ngi koy rafetlu parce que gis nañ ci teewaayu ligue karaté de Kaolack ñëpp ñëw nañ mu ngi ko tuddee madame la maire de la commune de Kahone ak monsieur Souleymane Cissé l'actuel président bu ligue karaté bu Kaolack mobilisation biñ ci gis rafet na am na solo ka équipe am bi c'est combattant def nañ démonstration yu am solo wane nañ seen bopp mais bu loolu passé daf ci invité woon club bi ci mel ni Viet Voda Vovinam bu Kahone ki ko dirigé di maître Sarr mais également yeneen dojo yi nekk Kaolack ñu ci bëri ñëwoon def ay prestations macha allah gis nañ mobilisation bi mu amee doole président ligue bi teew na les arbitres teew nañu mais également le bureau de la ligue ñëpp ñoo nañ jàpp ci bés bi ñu ci gërëm ñëpp vraiment di ñaan at bu nekk lii di am ñi am yéene tamit muy tas ci yeneen club yëpp bañ a yem ci seulement Thiam karaté club ñu ngi jaajëfal ñëpp vraiment di wax ne daal rafetlu nañ bu baax bés bi. Magog Mariama Ba li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi Juma Mubarak. li ci yéene kaay L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li ci yéene kaay ñu andi ci ak Seydina Omar Cissé. lan bikum njiiti réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye dem diwaanu Kaolack ndangaan ni ki suba ci samedi ji Allah Le Soleil yéene kaay moo ñu ko xamal fa fas yéene jiite ji journée nationale de l'élevage maanaam bëccëg bi nga xam ne Sénégal yëpp fañ koo jagleel wàllu càmm gi fa fas yéene waxtaan ak ñi séq wàllu càmm gi ngir ñu fexe ñoŋal wàllu càmm waaye gën a jëmmal produit yi nga xam ne ci jur gi lay bàyyeekoo fexe tamit ba am li ñuy wax souveraineté alimentaire maanaam li ñuy dundee ñu bañ cee wéeru ci kenn si du quotidien mel ni ku daan ko hé monsieur le président waaye càmm gi nag fa bëri ay problème de ay jafe-jafe maa la ko wax forage yu manqué jafe-jafe ndox caawa fu ñuy sàmmee ak ay feebar yi nga xam ne fay rey jur gi investissement yu manqué financement yeneen yi ni mel yoo xam ne càmm gi fañ koo soxla laas yéen a kaay ne bëccëg bi ñu jagleel wàllu élevage bi nag parrain bi mooy Arouna Dia leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne njiitu jëwriñ yi Ousmane Sonko tey ci àjjuma ji fay dem ca assemblée nationale moo gouvernement bi ngir jàkkaarloog ak député ya réew mi yéen a kaay na ko fukki laaj nag ña ngi ko fay xaar si du quotidien na leen faa leen di wax laaj yi dañ ko fa war a laaj la ca gën a bëri député yi li ñu nar a laaj Sonko tey wàllu rapport cour des comptes bi la maa la ko wax loo xam ci cour des comptes rapport bi lii li mu wax fii la mu wax faa lii laa lële loolu rek lañ ko fa nar a laaj su ko defee moom li mu andi ci ay tontu source a yéen a kaay ne hee yéen waa APR yi fatt leen seeni nopp tey Ousmane Sonko bu demee assemblée nationale da ngeen déggati lu tàkkati lu fay de maa la ko wax waa APR yi mel
mel ni ku naan source a gis nga ñun Ousmane Sonko ak gouvernement bi mu jiite fa ñoo xam lu leen doy sëkk lu ñu war a wax ak lu ñu war a lijjanti muy jafe-jafe yi am ci réew mi te niñ ko bëgg a andee coppite laal salaire wàññi salaire yeeg wàññi dindi subvention yeeg jàppal feeg dugg na faa loolu ñun ànduñ ci d'accorduñ ci te baaxul sant yàlla tolluwaay koom-koomu Sénégal ni ko gouvernement bi nar a lijjantee ñun ànduñ ci ña ngi ko waxee ci le quotidien yéen a kaay les si ko yéen a kaay feelu ko na wàññi salaire yi APR fañ koo ñaawlu ba pare nag ña ngay mobiliser ngir Farba Ngom lii yéen a kaay ne wàññi gi jëwriñ ji wax na fa koy wàññi lenn ci salaire yi ndax nekkul salaire yëpp la ñuy wàññi de déedéet mooy salaire yi gën a bëri ñuy faye ko ay millions yu bari nekk ay fonctionnaires yooyu la ñuy wàññi waaye nañ ko nar a doxalee noonu même bu fekkee sax wàññiwu njëpp ak subvention bi nga xam ne fañ ko bëgg a dindi ci courant beeg loolu su ko defee courant fay cher njëg yu cher yi tax na APR ña ngay ñaawlu doxaleen bi di mel wal fajiri yéen a kaay mel ni courant ko am na ñoo xam nag seen xam-xam fa màcc ci wàllu koom-koom man faa leen laaj waaye lañ ma tontu daal mooy wàllu ajustement bii wala joyanti publicité bu baaxut la ci nguur gi point acti yéen a kaay na man faay laajte lan moo tax Macky Sall ba léegi kenn déggut ko mu wax ci rapport Cour des comptes bi te fa ñoo wax ne lu ji njaaga mooy njaag moog ñu ma àndaloon doon gouverneur réew mi fañ ko caxat-caxatee yàq ko bàyyi ñu ay bor yu xaaju jeex naka doon te Abdoulaye Daouda Diallo kenn déggut ko mu wax ci rapport Cour des comptes bi Amadou Ba tamit kenn déggut ko mu wax ci rapport Cour des comptes bi ñoom daal fa ñoo laal silence mais ni ñu ko yëgut la mu yëg ba wax ñu ko moom Vox Populi mooy Adama Fall bu APR nga xam ne chroniqueur la fay wax ci télé yeeg site internet yi ñoom seen jàpp nañ ko de Vox Populi fa wax ne fañ ko xoolu woon démb ca dig déglu ko bi mu paree fañ ko faa téye garde à vue lañ koy toppee nag mooy fa joxe wax xibaar yoo xam ne dara du ca dëgg libération dëggal ko na Adama Fall kay ti su ma ko mbaaw de boo moytu fa nar a fori new ca kaso ga ndax tey fañ koy defeere ca kanam procureur leer la neen lu leer ba yegg ca naan ñi ja moo ne mbootaayu central syndicat yi ginnaaw ñaxtu yi nekkee fan yi xam ñu ngay geraw ci wàllu wér-gi-yaram ñu leen ngay ñaxtu fële université yi ngay ñaxtu liggéeykat yi ñu dàq ak liñ dégg woon a nguur gi te jëfewut ko yooyu yëpp muy seen ñaxtu source ay yéen a kaay nag yéen central syndicat yooyu état bi tontu na leen kaa leen jël seen tontu point bu ngeen wax bu nekk rek andi nañ ci ay tontu ma ngi ca biir yéen a kaay ba yéen a kaay bi direct news moom fa xëy duñu xamal ne dossier Azer bi tey fañ ko yóbbu ca kanam cour suprême suba teel yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne Jean Paul Diaz bàyyi Barthélemy Diaz fañ ko fee tàggee woon ne fa faatu ñàkk bakkanam génn àdduna ndekete xibaar bi du dëgg moom Jean Paul Diaz ci boppam nag fa waxal boppam ne leen maa ngi nii deewuma dafaa xamul lan ngeen di yàkkamte sama dee ki ñu tàggee nag te muy dëgg ndax génn na àdduna mooy bàyyi Youssou Ndour Elimane Ndour biñ koy jébbal boromam Youssou Ndour fa wax na sama baay mooy sama royu waay rawatina wàllu liggéey faa bëgg ngeen xam ne saa baay liggéey na ba xam juróom-ñetti fukki at ak juróom l'observateur moo ñu ko xamal keroog dëj ba nag Bouba Ndour moo yoroon kàddu njabootu Ndour gi moo doon wax la mu ñu wax moom l'évidence yéene kaay mooy ne Medina Baye Niass xamal nañ fa lancement ndortel concours njàngum alquran tajwid grand prix international bi ñu tuddee Baye Niass Cheikh Ibrahima Niass ren nag mooy fukkeel bi édition ak ñaar l'évidence yéene kaay na coordonnateur prix international Cheikh Ibrahima Niass ci njàngum alquran mooy Cheikh Abdoul Malik Cheikh Ibrahima Niass fa yëkkati kàddu moom Cheikh Abdoul Malik Ibrahima Niass ngir xamal ne ren concours bi biir Sénégal lañ koy yemale maanaam national la lu ëpp juróom benn fukki candidat ñoo bindu ki ci dàq jàng nag ki raw fañ koy neexale fukki millions ka ca topp 2 millions ak yeneen neexal yoo xam ne fañ koy jox ña ca bokk ba tax moom Cheikh Abdoul Malik Cheikh Ibrahima Niass fa xam ne prix bi li ko tax a jóg mooy gën a yaatal gën a tasaare gën a cawarloo ndaw ñi ñu itteewa alquran te di ko jàng ci anam gu neex ba tax fa xoo kilifa yu bees yu ñu dénk réew mi ñu ñëw dugal seen loxo ci prix bu mag bi ni mel ngir gën a dooleel alquran fii ci Sénégal rawatina Medina Baye ndax ki ko sanc di Baye Niass fa ñaanoon yàlla defal ko alquran di karaamaam tey loolu am na laneen lu xam moo jëwriñ ji ñu dénk wàllu tàggat yaram fa jël dogal subvention xaalis bi ñu doon jox club bu Sénégal yi nga xam ne fa ñoo qualifié ci coupe d'Afrique bi fañ koy dakkal le quotidien yéen a kaay moo ñu ko xamal turbine yéen a kaay na kon nag état bi fa sacrifié club Sénégal yi war a bokk ci jongante Afrique yi le public yéen a kaay na loolu nag mooy mbugal général nag léegi ko yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne xam na juróom-ñaari sénégalais yoo xam ne fañ leen a teg loxo jàpp nañ leen ca réewum Espagne fa ñoo njort ne ñoom ñooñu fa ñoo rey juróom-ñett seeni morom sénégalais yoo xam ne fa ñoo duggoon ci gaal yi ngir dem Espagne fañ leen a rey ci yoon wi ba tey léegi ko yéen a kaay fa ñoo xamal mbir mu doy waar boo xam ne soxna suñu wax Awa Diop moo ko def yow seetal Awa Diop daal fa xam jëkkër sénégalais ñu nekk Amérique jëkkër ja feebar ñu yóbbu ko ci hôpital américain yi di ko faj léegi docteur ya ko doon faj ñu xamal njuumte ca dañ ko doon fajee léegi nag jabar ji Awa Diop porte plainte nguurug Amérique état bu Amérique bañ demee ca yoonu Amérique jox dëgg ndaw sa ak jëkkëram ba pare ñu daan état bu Amérique ñu fay leen $500,000 muy ay millions yu bëri ci Sénégal léegi ndaw sa xam nga nu mu def fa jël xaalis boobu nga xam ne moom la ki nekkoon jëkkëram moom di Maxtaar Saaxo fa koo détourné maanaam fa sàcc xaay ba dem ak moom lekk ko na tërëx waa ma ne ko ci bar ma fa wax ne jigéen soppal te bul wóolu
gis nga jigéen yu bëri suñuy fonk seen jëkkër yi di ko déggal dafay fekk jëkkër ja am xaalis wér dala dalu ko waaye jëkkër ñaareel bu feebaree wala xamatul xaalis jabar ja ñaareel du ko respecté du am ci moom yërmande te boo moytu sax fay génn kër ga dem abal ko. mbokk yi li ñoo fi rusé woon ci ay xibaar Alfayda FM juróom-ñeent fukk yu toftal la benn xibaar yi ma feggoo woon ceek Alaaji Libaas Mbay ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar ci mobile Cheikh Imam Sana Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye ñu ñaan rek yàlla mi borom jàmm ku mu may jàmm nga am jàmm yanu yàlla may jàmm mbokk yi cant ak ngërëm ñaan na leen way leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM jërë ngeen jëf. xibaar yi ak Mariama Ba.